بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. bokki daara ji assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu fas yéene tontu li fi rot ci ay laaj tàmbale si laaju sëriñ xaadimu rasul ndaw bi jullit bi liggéey ci barab ba ci biir mu xam ne barab bi muy liggéeyee dañuy tere ku fi bàyyi sikkim mu màgg, dañ koy watloo ab sikkiñam sañu koo bañ. dañuy njëkk ñëw si atteep wat sikkiñ. boroom xam-xami lislaam yi ci ñeenti ngir yi, mazhabu malik bi nga xam ne ci la ñuy tontu, mazhabu abi xanifa, mazhabu ahmad ibn hanbal, dañoo dëppoo ci ne wat sikkiñ daa xaraam. mu def mazhabu shafii, ñoom ñu wuute si, ñii ne daa xaraam, ñii ne dañ koo sib. kon li ëpp ci boroom xam-xam lislaam yi mooy wat sikkim daa xaraam. te buñ delloo ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam, benn dañuy fekk ne moom da doon bàyyi ab sikkiñam muy màgg, mosu koo wat. ñaareel bi dafa digle nañu bàyyi sikkim mu màgg bu ñu ko wat. ñetteel bi daa tere wat sikkim. kon jëfee na ko muy bàyyi sikkimam, digle na ko it tere na safaan bi muy wat bi. loolu doy na bépp jullit mu wat ndi ko wat sikkimam ci lu dul ngànt mooy wéradi gu ko gaar, moo xam ab góom la wala lu mën a doon loo xam ne pour mu faju faw mu wat sikkimam. waaw bu waa darura ak loru ak ñàkk pexe tax na sharia may ko mu def ko. li feeg loolu amul nag wat sikkim daa xaraam. ñu xàmme it wat ak wàññi, lu bari ci borom xam-xam yi wax nañ ne sikkim bu guddee borom sañ na koo wàññi. wat gi daal mu set wecc moom la ñuy tere, waaye wàññi gi aayul. lii buñ ko xamee dañuy xam ne laa taa'ata li maxluqin fi maxsiyati alxaaliqi, daganul si benn jullit muy topp am mbindeef ci mooy yàlla. waxuma sax ñi lay liggéeyloo bëgg laa forcé ci wat sikkim, waaye jëmmi liggéey bi rek mbindeefum yàlla la. li tax ngay liggéey mooy alal ji ngay wut, mbindeefu yàlla la. kenn du topp am mbindeef nag ci mooy yàlla boroomam. alquran ne na wallahu wa rasuluhu axaqu an yurduhu in kaanu muminin. bu dee jullit lañ gëm nañ yàlla, def lu yàlla ak yonent bi gërëm, loolu mooy li gën a yey, mooy li gën a farataw, mooy li war ci bépp jullit, walis ñuy sàkku ngërëmal keneen mu di ñu yóbbee mooy yàlla. kon ab liggéey warul laa tënk ci dina def loolu sa diine di bañ, wala mu bàyyi loola lu la sa diine digal. liggéey yee ko bari rawat na loo bàyyi ngir yàlla, ngir sàmm sa diine, muy lu dëgg fi yow, amul benn sikk ne yàlla dana la wóotala lu ko gën. wallaahu ñaareelu laaj bi sëriñ xaadim rasul ndaw ba tey, ndax kii jote ak jigéen jote njaaloo ba ëmb feeñ, mu wëlbatiku takk soxna soosu, ak kaneen a njaaloo woon ba ëmb am mu takk soxna si, ndax tàqale da ci am? waaw, tàqale am na ci de, waaye du lii feeñ ci laaj bi.
lii mbir tey mbir daal mooy jigéen bu tollee diggante moo xam daa bàyyi ko ci sëy wala daa njaaloo wala daa am ku ko forcé tëdd ak moom wala xaraam kenn du ko labat kenn du ko takk ba muy mucc. jigéen ju tollu diggante rek daa nekk ci idda kenn sañu koo takk li fekk amul doom. ku ko takk nag fekk amul doom mi ngi ci ëmb jotee ak moom dañuy xool ëmb bii mu ëmb bu dee ëmbum njaalo la boo xam ne mi ngi bàyyi ko ci kii takk du tee sëy ba moom def na lu xaraam sëy ba dañ ko war a tas bés bu muccee buñ bëggante waatee mën nañoo takkante waat. bu doon njaalo gi ci kaneen la bàyyi ko ku dul moom nag mu takk ko joteeg moom dañuy tas sëy bi te dañuy xaraamante ba faw dootuñu mën a dencante. loolu rek mooy tàqale ji. kon ku takk jigéen ju toll diggante ci njaalo sharia fu mu fekk sëy boobu da koy tas ak fu njaalo gi mën a bàyyi ko. bu ko tasee ba noppi nag saa bu soxna si muccee te ëmbum njaalo bi ci ki takkoon la bàyyeekoo ci moom kooku mën naa takkaat buñ bëggante waatee. waaye bu dee faneen la bàyyeekoon seen diggante day xaraam ba faw. lii boo demee ci Muwatta Imam Malik da nga fekk atte yu dog la yu yàgg ci lislaam. Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu atte ko te Omar ay atteem lum jëlee la ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala lum déggee ci alquranul karim. wallahu a'lam. laaj bi ci topp Serigne Moustapha Ndong nee na ñii jullee ab néew di sol dàll ndax loolu lu dagan la wala dañoo war a summi dàll yi. tontu li mooy mboolem julli yi bu neexee kii julli mu sol ay dàllam li feek dàll yi laab na. dàll ci ay yére la bokk. kii julli nim saña solee mbaxana julli nim saña kaalowoo julli nim saña solee ay kawasam di julli wala ay gants ci loxoom noonu la saña solee ay dàllam julli na fekk rek dàll yi laab. comme yi ñu tudd yépp na fekk mu laab. lu ci laabul mënta ànd ak moom julli bu ko defee julleem yàqu. bokkul nag ci sunu aada ak li ñu miin ñun nit di julleeg dàll rawat na sax di dugg ak jat dàll ci biir jàkk wala biir jumaa. ànd ak lu dagal la de dàll yi bu la wóoree ne laab na daray sobe takku ci amul salte buy tilimal dugg ak moom ca biir jàkk ja ca biir jumaa ja wala fépp fooy jullee kabaar julleeg moom ba sëlmal dara nekkut ci. am na sax ci borom jàngaleem borom xam-xam yi bu dàll wi takkoon sobe ci suuf ndëggu lii laal suuf nga sol dàll wi di julli waaye nag da ngay taxaw ci kaw dàll wi ba nga taxawee ba ngay rukoo boo demee ba war a rot jëm ci sujjóot summi boo taxawaatee solaat loolu du yàqu julli ndax sobe soosu féetewul la kaw sa yaram yëkkatiwu ko benn yoon te laalantewul ak saw yaram it. ab jullit nag du caa génne lépp lu ne dagan na nga sañ koo jëfee ndax am na yoo xam ne lii li dagan boo ko defee mën ngaa indi fitna ak coow ak wax yu bari ca fam ko defee ndax nit ñi xamuñ ko miinuñ ko te dafa bokk ci farata yi di wat ndi ko lépp lu indi coow ak fitna ak ay jàppante ci diggante jullit ñi. lii boo ko xamee xam ne kon du julleeg néew rek julli gu mën a doon bu fekkee dàll yi laab na boo ko soloon julli sol gi dàll yi du yàq dara ci julli gi. wallahu a'lam. laaj bi ci topp ba tey Serigne Moustapha Ndong kii génnee azaka kim koy jox ndax da ko war a leeral ne ko lii azaka la wala mën na ko koo jox te du ko leeral. tontu li mooy bu la wóoree ne ku yeyoo azaka la man nga ko koo jox te doo ko leeral ne azaka la bu la neexee it nga wax ko lépp baax na. bu la wóorut nag mën naa da ngay sikk sàkk ndax yeyoo na azaka wala déet wala mbiram leerut la bala nga koo jox danga koy leeral ne ko lii azaka la. bu dee du ko war a jël azaka mu xamal la ne moom doonut ku ko war a jël
nga joxe ko ña ko war a jël. ginnaaw loolu yëpp nag booy joxe azaka leeral kii jël azaka ji mutlaqan xam ne lii azaka la loolu lu baax la ndax dafa bokk ci yi wane taarub lislaam dafa bokk ci yi jëmbat lislaam ci xoli jullit ni jullit bi am yëg-yëgu ne lii lislaam moo ma ko jox ak yeneen njariñ yeneen xikma yu ci nekk daal tax na di ko leeral moo gën doonte boo ko leerul ca koo xam ne wóor na ne yooyu na ko dara nekkut ci. laaj bi ci topp mbokk mi Ibrahima imaam bi am ngànt wuutal kenn ci ma'muum yi ngir mu mottali julli gi waaye kii mu wuutal dañ koo raw ñaari rakk la am ci julli gi kon bu dee julli ñeent rakk rawee nañ ko ñaar yu njëkkee bu dee timis rawee nañ ko benn bu dee suba nag kooku du ko mën a wuutal ndax dañ ko rawee julli gi yépp waaw kooku bu day julli fa ko imaam joxe rek foofu lay continuer ba julli ga mat nga xam ne imaam fii la war a yem sëlmal bu julli gi matee ma'muum yépp toog moom mu jóg fay lañ ko rawee woon bu fayee ba noppi sëlmal ma'muum yiñ raweewul dara seen julli mat na dañ doon xaar imaam ñoom it ñu sëlmal ma'muum yiñ raw ginnaaw ba mu sëlmalee ñoom ñu jóg fay lam leen rawe woon loolu rekk la imaam bi saa bu wuutalee ku ñu raw masbuq muy ku ñu raw kooku bu jullee ba julli imaam mat na fii la waroon a yem na mbooloo mi yépp toog moom mu fay lañ ko rawee woon ndax kenn wërta sëlmal njëkk say dimaan bu fayee ba noppi sëlmal ñi seen julli mat kenn rawul leen ñoom it ñu sëlmal ñañ rawoon door a mën a jóg fay lañ leen rawee woon ku pare sëlmal. laaj bi ci topp kii daa julli gee teg ci safaak witar ba Shaabaan muy weeru baraxlu tàmbali mu bëgg a waajal koor gi ci naafila ñeent rakk gannaaw gee yoo xam ne bu ci ne da ciy jàng ab nisf loolu war a doon ñaari xisib waaye nag safaak witar da ciy jàng bu ci ne ab nisf ci alquran walis mu ciy jàng laala ak kaafiroon dañu koy wax ne kii julli gee ci waxtoom rawat na mu defee ko ci mbooloo julli safaak witar dem tëri wala mu dellu ci ay liggéeyam ay yitteem fajar jot mu julli ko ci waxtu rawat na ci mbooloo waaye balaa muy julli fajar julli na ñaari rakk yi naafila yi door a julli farata ji kooku am na ngëneelu naafila guddi am na ngëneelu xiyaamu layli taxaw guddi ni ko ibnu abbas radiallahu anhu ma jàngale rawat na ki julli gee naafila ay rakk ak nu mën a toll naafila moom faqra'u ma tayassara min alquran lu ngeen man lu jàppandi ci alquran rek bu leen yéem bu leen xeeb jàngaleen rakk yi lu jàppandi bu leen yéem bu leen xeeb moo tax ki julli gee naafila ñaari rakk door a safaak witar wala mu naafila ñeenti rakk rawat na wala bu mënee lu ëpp loolu yépp aw yiw la faqra'u ma tayassara min alquran bokk na ci li mat a xam fii it mooy safaak witar nu mu gën a jege fajar te yëggu fa la gëne lu dul koo xam ne day biddant kooku moom di ko teel a julli ca bam jullee gee loola mooy la gën ci moom du tee bu yeewoo bëgg a naafilewaat mu naafile lu ko soob te bañ a baamtuwaat witar kon mbokk mi loolu mu bëgg aw yiw la liñ koy digal nag mooy safaak witar bu mu ca soppi dara na ko julli nañ ko santaane ñaar yu njëkk yi fatiha laala fatiha kaafiruun bu mujj bi lixlaas falaqi naas ginnaaw fatiha waajal gi ni waajal weeru koorit aw yiw la am na ci way baax yu jiitu ya asalafu saalix ñooñ dan daa waajal weeru koor
juróomi weer weeru koor def na juróomi weer lañ koy tàmbalee waajal ci dundal guddi yi ci ay nawaafil ci ay jaamu yàlla ba weeru koor wi jeex nu continuer di ko gunge juróom benn weer loolu li muy tekki mooy at mi yépp daanaka weeru koor rek ñoom weeru koor du leen yokkal du leen wàññil seen jaamu yàlla wala lu néew la leen di yokkal bokk ndax ba mu weesoo ña nga koy gunge juróom benn weer bu juróom benn weer matee juróomi weer a des ña nga koy waajalaat laaj bi ci topp Sëriñ Mbay Fall mbokk mi laaj ndax mën na saa buy julli farata ñaari rakka yu njëkk ya bu jàngee faatiha mu teg ci ab robo fa robo ba yem sàkkum ñaareel fa lay tàmbalee bu beneen julli farata jotee foofa lay tàmbalee continuer ko noonu ba bu kaamil wàccee mu tàmbali baneen waaw loolu day aw yiw la waaye aw yiw la am na ci nit ñi ñu koy def docteur Ousmane Dem rahimahullah doomi alxaaji Ahmad Dem ca Sokone boroom xam-xam bu mag boobu dëkkoon Wakaam ñi ko xam nañ ne daana nafare alquran noonu ku mënoon alquran te fonkoo waaye daal daana julli suba ci misaal bu jàngee faatiha la muy jàng ci alquran rakkum njëkk ba fu mu yem rek bu ñaareel bu ñëwee foofu lay sof ba fu mu yem bu tisbaar jotee noonu tàkkusaan noonu timis noonu gee noonu lay continuer kaamil bu wàcc mu jël baneen loolu nag du tee di bàyyi xel maanaam ba bañ a yemale yépp ci ay robo xam fi nga yem rek di fa continuer ndax boo yemalee yépp ci ay robo da nga bàyyi ngëneel luñ sopp ci julli yi dañoo wutee am njàng dafa am julli yoo xam ne dañuy jàng lu bari ginnaaw faatiha am yoo xam ne dañuy jàng tuuti ginnaaw faatiha lu mel ni julli suba mooy li ëpp lu ñuy jàng ci alxuraan saar yu gudd bu dee ay aay yu gudd ginnaaw faatiha tisbaar moo ci topp ginnaaw faatiha dañuy jàng saar yu xaw a gudd moom it gee diggu doomu du gudd comme suba ak tisbaar waaye du gàttit nag tàkkusaan it gën a gàtt timis ñëw gën a gàtt timis nag li ci gën a wér yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg da ci daan jàng saar yu gudd léeg-léeg mu jàng ci saar yu gàtt moo tax bu yemalee rakk yépp ci rubu ngëneel loolu da koy faat doy na ko rek mu sasoo bët bu set juróomi julli yi danaa ci jullee nangam ci alquran nangam jooju nag julli ya ca yeyoo njàng mu gudd mu guddal fa ya ca yeyoo njàng mu gàttal la muy jàng waaye bu dee imaam la it mu bàyyi xel mbooloo mi muy jiite ku bëgg a jël ab robo di ko jullee te saw làmmeñ xaw a diib sam njàng teey taxawaaye dana yàgg lool ba danga lor ñey julli sa gannaaw fii may wax ak yow am na ilimaan yoo xam ne wala sax am na ilimaan boo xam ne bokk jàkk ja muy jiite nit ñaa ngi koy daw di jullee seen kër wala di dem ci yeneen jàkk yu gën a sori ngir ne moom julli gi day yàgg lool day jël temps bu gudd ci taxawaay yi ci rukoo yi ci sujjóot yi ba jéggi dara loolu nag yonent da koo aaye woon sallallahu alayhi wa sallam kenn ci ay saxaabaam moo doon jiite aw nit julli ga di yàgg lool bés mu sëlmal kenn ca mbooloo ma dem boole koog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent woo ko yedd ko ne ko ndax da ngay fitnaal nit ñi jàppandal leen diine ji bu leen ko jafeel bégal leen nit ñi bu leen dawloo bu leen foñloo diine ne ko booy julli yow kenn da ngay naafila jàngal lu la neex boo taxawee
bu la neexee taxaw ba suba bu la neexee yendoo taxaw waaye bu dee da ngay jiite aw nit nag xamal ne ñi ngay jiite am na ñu am soxla yu ñu war a doxee am na ñu war a liggéeyi am na ñu màggat am na ñu wéradi dee leen bàyyi xel moo tax jaaduwul daganul ci ilimaan muy jullin woo xam ne tax na nit ña di daw jàkk ja loolu lu mata wat ndiku la am na ci nit ñu baax ñi boroom xam-xam yi moo tax ak mbaax bu tegoo ci xam-xam rek lépp day jub boo xam ne jullim day teey lool ay rukoo am ak sujjóotam day yàgg lool ndax loolu mooy tabia am noonu la ko yàlla bindee moom du sax lum jublu xëy na waaye noonu la ko yàlla bindee loolu da koy yóbbee mu bàyyi jiite di wut ku koy jiite ngir bàyyi xel xàq nit ñi wallahu aalam waaw ci biir wax ji nag maa ngi wax bu dee day julli moom kenn bu ko neexee yendoo taxaw wala fanaanoo taxaw waaye nga bàyyi xarit ne yendoo taxaw ci julli moom ku ko defit faat ay waxtu ndax bëccëg bi ay julli da cee nekk guddi gi it noonu lañ ci jublu rek mooy taxaw lu yàgg bu ko neexee wallahu aalam laaj bi ci topp sëriñ xaadimu rasul ndaw ñi mécci woo dagg ay wex lewi ay wex ak di raxas ay bopp ak defar ay kawar ak yu mel noonu ndax dana dagan góor di ko defal jigéen joo xam ne du koc xarmantem tontu li mooy déedéet daganul ci góor muy mécci woo defar kawaru jigéen rawat na koo xam ne ajnabi yëtu la ab jàmbur la ci moom ak mbokkoo guy tax mënuñoo dencante amul seen diggante wala muy liggéey ci tànk jigéen ak loxoy jigéen ak yaramu jigéen daal seen yaram di jonjante wala lu gën a sori loolu dëgg-dëgg góor gu am jom góor gu sàmm dinem war na ko wat ndiku te xam ne métti yooyu la ca dagan na ko jigéen ñi di defalante ñoo ngi neen yu niroog yooyu it te dagan góor ñi di ko defalante ñoo ngi neen bu doon ñaari way dencante nag mu doon lu dagan dara nekkut waaye même bu dee maxram la doonte ñaar ñu bokk ndey ak baay la doonte baay ak doom la taxul ñu sañ a jonjonte ci yenn yoo xam ne yu jégg dayo la rawat na bu dee ay jàmbur wallahu a'lam laaj bi ci topp Sëriñ Babacar Badiane ci jënd ay yére fekk ca poos ya xaalis loolu am for la for nag li ci lislaam jàngale mooy gëstu laajte ba xam boroom delloo ko boo ko xamul lu mat at nga sàkkal ko pexe bu la neexee saraxe bu la neexee jëfandikoo ci yéene bu boroom feeñee nga fay ko waaye nag ci aada yi wax nañ ne am na ci bu dul suñ réew mi it yeneen réew seen aada mooy yëre yañ sol bam soxlaatuñ koo sol ràpp na wala soxlaatuñ koo sol li ñuy tuddee fëgg jaay dañu koy maye wala ñu jaay ko ci njëg yu yomb ñoom it ñooy jublu bàyyi xaalis sa poosé ngir jublu koo may ka ko jënd waaw bu dee lu mel noonu day aada ju mel noonu lislaam da koy bàyyi xel ci ay àtteem moo tax yére boobu ku ko jënd fekk ca dara rek moo xam ki ko njëkk jënd di ko jaayaat la wala ki ko mujj jënd ngir sol ku ca fekk dara daal loola yaa ko moom borom da ko maye woon maye koo xam ne tuddul kenn jëmalewu ko ci kenn waaye mboolem ñi mën a jaar ci ñoom ku ci jot rek yaa ko moom bu dee loolu la moom ka ko far moo ko moom bu dul loolu nag yow mi jënd yére boo ci fekkoon ayib dellu ca kala jaay ne ko lii nga ma jaay baaxul ngir nangam ak nangam delloo ko mu jox la lu baax wala mu delloo la njëg boo ca fekkee alal ju ci bokkul it bokkul ci njënd ma defal lu mel noonu
nga delloo borom wallahu a'lam. laaj bi ci topp sëriñ Tamsir Fall ñaari way dencante yu jote borom kër gi dàq soxna si ak yet ba mu dugg kër waajuram soxna si nee na waa ji fase na ko waaja toog këram di wax ne moom fasewul nim ñëwee ci laaj bi it waa ji jël si wut ko yónneewul ba xedda soxna si jeex na ñu may ko keneen waa ji yónnee ne moom fasewul soxna si soxnaam la ginnaaw bu ay njuumte yu bari dajee fii li ñuy leeral mooy soxna saa bu taxawee ne borom këram da koo fase borom kër gi ne moom fasewul dañuy laaj soxna si seede waaw moo tax fase dañ cee santaane ki koy def mu am seede donte bu amul seede it teewul fase moom tàbbi na waaye la gën nag mooy mu am seede ngir ëllëg ak yu mel ni xëccoo wuute yu mel ni bu xewee kon soxna si wax ne waa ji fase na dafa waroon a am firnde ak seede yuy dëggal ne waa ji fas na ko ndax bu dul loolu jigéen mën naa toog jamono jum ko soobee rek mu ne borom këram fase na ko te amu ca benn seede même bu waa ji ne fasewul moo tax wax jooju kenn du ko déglu bu amul seede kon maye giñ ko maye soxna jàmbur la ñuy maye du sëy bu wér waa ji it ay njuumteem bari na moom it tàmbalee ca dàq ak yet waaye toog yónneewul jëliwul soxna sa ba dégg ne maye nañ ko mu door a yónnee gi waroon naa gën a teel loolu moo tax daal dëgg-dëgg ay mbir yu doy war la waaye li ci mata xam rek mooy ki wax ne fase nañ ko kese def ne déet moom fasewul nañu ko laaj ana seede buy seede ne fase nañ ko laaj bi ci topp sëriñ Moustapha Diané ki amee janaaba sangoogul ndax sañ naa laal téere xam-xam tontu li mooy waaw waaye nag ki amee janaaba moom lum def lu dul sangu ji rek sangu jee ko gën gaaw tàqalikoog janaaba ji ànd ak ba muy sangu laal téere xam-xam aayul lañ ko doon tere mooy laal alquran wallahu a'lam laaj bi ci topp sëriñ Abdul Ahad Silla dañuy wax ne daganul ci góor muy takkaayu lu dul jaaro xaalis boo xam ne benn lay doon jaaro bi it bu mu rëy bu mu ëpp dirhamay ñaari dirham nag ci nattukaayu jamono ji du sore ak 6 grammes wala 5,95 grammes daanaka mooy 6 grammes rek loolu moo war a doon tolluwaayu jaaro bi wala lu ko gën a ndaw wallahu a'lam laaj bi ci topp sëriñ Xaadim Jéey soxna si daana julli waaye xamul woon ne ñaari rakka yu mujj dañ cee war a jàng faatiha moom saar la ci daan jàng tey xam na ko ndax day baamtu la wees woon ci ay julli wala déet tontu li mooy déedéet comme xam na ko rek na commencé di jàng faatiha ci ñaari rakka yu mujj la wees woon na jéggulu yàlla ngir def gi mu doon def te xamul te ab jullit alquran da koo digal balaa muy def dara na ko xam bu xamul na laaj jaamu yàlla kenn du xëye xëy rek gis ne kenn ni lay defee ma defee ni
lu dul da ngay xam ne yow xamoo nga laaj leerlu diine lu ñu war a fonk la nit bu dee dem fu mu xamul sax du tañax tañax yi dem day laaj bu laajee kam laaj xamul mu seeti keneen di sonn bañ teg ko ci yoon mu door a dem diine gën a rëy loolu moo tax dafa war a laaj moom jullit bi kon dal na jéggulu yàlla tuub te góorgóorlu jéem a gën a xam diineem mën naa mi ngi làmboo yeneen njuumte yu bokkul ak bi amma julli ya paase li gën a wér ci waxi borom xam-xam yi mooy du ko fay wér na ci xadis boo xam ne muttafaqun alayhi mi ngi ci Buxaari ak Muslim yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ci jàkk ji am ku ñëw di julli ba mu jullee ba nopp mu dem nuyu yonente bi delloo ko nuyoo ne ko demal nga julliwaat yow julli woo da ko war ne nii nga jullee baaxul kooku yàgg naa julli nam daan jullee baaxul ndax ba ko yonentu waxee lii dem na julliwaat ñëwaat yonentu ne ko demal nga julli sa julli baaxul mu dem julliwaat ñëwaat yonentu waxaat ko lool bam ne ko man de ni lay jullee jàngal ma ni ñuy jullee yonentu sallallahu alayhi wa sallam jàngal ko julli tàmbalee ca laab ba sëlmal waaye digulut ko na fay la paase woon te nam ko daan jullee baaxul woon kii xaal bu mel noonu la yor kon na commencé xam ne julli ci rakkaay yépp day jàng faatiha rakkaay yu mujj yi saar la dul am waaye day am faatiha moom nag saar la ci daat def ñu leeralaale fii ne ñaari rakkaay yi mujj ci julli yépp muy tisbaar muy takkusaan muy gee ak benn bi mujj ci timis faatiha dong lañ ciy jàng ku ci jàng saarit rawat na dangaa juum dara warut la boo ko tayoon sax doo ko sujudal dara waaye nag tay gi moom ëpp naa def kon xamal rek ne faatiha lañ ci jàng digalewuñ ci jàng saar boo jumoon jàng ci saar doo sujud dara waaye bul jublu nag di jàng aw saar foo xam ne kenn jàngaloo la ko mu mel ni yaa ngi soppi njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu firatoon ci ay laaj ñu taxaw foofu ba beneen yoon wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa ummatihi ajmain wassalaamu alaykum wa rahmatullah laaj bi ci topp Sëriñ Muntaxa Kan li ñuy tuddee tanaasuxul arwaax wala taqammusul arwaax di pas-pas boo xam ne am na ñu ko gëm waaye daa wuuteeg njàngalem alquran njàngalem sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñu gëm ne nit ki bu faatoo bu dee ku teala ak rooxam day feeñaat ci beneen jëmm di dundaat dund gu gën a kawe gën a neex dund gi mu doon dund loolu mooy aljanaam bu def safaan bi it ruux gi day ñëwaat ci beneen jëmm di dund ay mbugala ki métit loola mooy safaraam wala sax texee di nga gën naa tar ba day ñëwaat doon ruuxuk xayawaan nekk bahima mbaam mu ñuy sëf wala ab kalbu wala mbaam xuux wala yu mel noonu wala sax dem ba doon ab gunóor wala mu doon am xar wala aw bëy waaw loolu yëpp ay pas-pas la yoo xam ne sa dëgg-dëgg wuute naag pas-pasu lislaam alquran lim jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko boroom xam-xami lislaam yi di ko jàngale mooy nit ki bu faatoo day dunduk barzaq bu dee ku texe ba yeyoo ay xéewal ak rooxo ma ngay yëg xéewalu yàlla di ko dund ca barzaq ba saadi taxaw bu dee ku texee di ku yeyoo mbugalit ak rooxo ma ca mbugal ma ca barzaq ba saadi taxaw wala njéggalug yàlla ak yërmandem di ko dab lii daal mooy pas-pasu lislaam bu leer bi amma feeñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci
ñenn ci ay jaami yàlla loolu beneen mbir la bu jotewul ak lii dara. moom wax na ci xadis ku ma gént gis ku ma gis ci nelaw dana ma gis ci yaqaza, ci beneen riwaaye mel na ni gis na ma ci yaqaza muy ci yeewu. loolu daa bokk ci ay kéemtaan, ay xotti baax yu ko yàlla defal. wax na ci xadis képp ku julli ci man yàlla delloo ma sama roox ma delloo la sab nëyoo. salaatu wasalaamu ga nga jëmee ci yonentu ak foo mën a ne ci àdduna ak ñi koy def lu ñu bari mi ngi delloo ñëpp sallallahu alayhi wa sallam. lu bari ci ay boroomi xam-xam, ay nit ñu baax ci jamono yu wuute, barab yu wuute, wax nañ ne gis nañ yonentu bi yaqazatan mooy ci ak yeewu. amut ci lislaam luy dàq luy wane ne loolu lu mënta nekk la, doonte am na ñu koy weddi, waaye weddi gi teguwul te mënta tegu ci daraay xam-xam. rawat na boo jàngee xadis boobu wax ne man raani fil manaami fa sayaraani fil yaqaza, ku ma gis ci nelaw dana ma gis ci yeewu. weddikat yi di ko taawil di wax ne gis gi ci yeewu mooy àllaaxira, waaye àllaaxira ay turam yaqaza mosu cee bokk te du ca mas a bokk. la benn boroom xam-xam waxoon rek, bu ngeen firee yaqaza àllaaxira maanaam di firi àdduna rek, te loolu dëgg-dëgg du firi mu baax. li fee maanaam firiwul àdduna yaqaza mënta firi àllaaxira, maanaam li mu firi mooy nelaw. ku gént gis ma yaqaza di firi yow dag ma gis ci lu dul nelaw. am na nag ñoo xam ne ca mujjug seen dund ca seenu sukuraat la ñuy gis yonentu sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan. loolu it mandargaam texe la, ngëneelul yàlla la kum ko baaxee. waaye am ñu koy gis ci yeneen xaal, ñenn ñi wax nañ ko seen làmmiñ, ñenn ñi bind nañ ko, ñu koy gëm nañ ko, ñu koy wedd nañ ko, ba péncum yàlla ma yàlla di àtte ay jaamam, kumpa yi dañ lépp doon lu ne fàng ne dàng leer naññ. wallahu a'lam.